Yasin moy xol alquran deg nañ ko moy qahharu qahharu ñet témir ak lu tégal jurom ben yasin tam ñet témir mim la ak jurom ben waye bo na yasin ya ba fukku la sin ba ñet témir la mo taxon cheikh abdou qadir jilani qadass bu don yebal ay domam dafa ñuy sey mu ne na ngeen len firil yasin ya ba ha yermande sin ba sutura sey bu ci li joge jeexna yermande ak sutura nga yeeram ko ne bayina keur ndem ak keur bayam bu ambe yena bokon banex bi waye tay metit bi mom kessel bu yi matu sans gagne sans perte mun na de mu wasin ñu téré ko sante ba jox la sante ba domba mag nga yoni domba yaay ba yoni ko mu bayyi bo yaayam def sa boss kon war nga yeeram jigen bobu nga jëfëndiko ko be mu lapax nga ne ko ñukku dem set ñu toy ma nga jéggalu ci waxin bi jotay bi mo laccé lolu dafa am ay peul ay sœureur ay hausa ay dogon du ñak téggin way jangale bu metti lay jangale fi ma toll nit du toy manam bankas ni dina bankas mu toy moy xalé bu tuti waw nga dem jël ko daldi jëñax kelefa la sutura moy sin ba yasin ya ba moy yermande sin ba moy sutura sutural ko penc bu jamm yendo kenn ku nek la nga xam sa morom den ko waxul deug nañ wolof bi penc bo xamne jamm yendo na fa kenn ku nek li nga xam sa morom den ko waxul lima xam ci yow moko waxe jamm du fa nek li nga xam ci man boko waxe jamm du fa nek li nga xam ci nit ñi ak li yalla xam ci yow ñu ngi lay ramal di fon sa loxo dila jox adiya bu yalla feñalon misqal zarat li ngay don ñep dañ lay daw kon yalla mi la sutural sutural jami diu ndialo kan nga yëkëti ci kawam ha diu ndialo kan nga kat la ci kaw ban jigen nga ko yëkëti fogna defena jortuna l'islam du atté ci lool nañu tuub delu ci yalla bu lo suñu dund dina metti kon yasin ñaari bëb lañ koy jang ku dem be woné mandra kay dé be nga xamné ku dootu jogati sonna buñ ko jall jangale yasin dana téla yewé ko ak ko xamne da nga bëgg bammel mu wétalé ko si yonti moko joxon sayyidina usman ne ko jangal ko sa soxna aya bu nek na don leer diko wétil ba yowmal qiyamati deg nañ kaddu gi ay wa betay ñu ñëw na ci li lembe rew me yengu yengu yi xew jamono yi da julli di nangam julli di nangam julli di nangam ñi koy wax dañu xamul l'islam amna ben kalifa bu reuy mi ngi doon liggéey maison blanche ci amérique maison blanche moy palais bi américain di dëkk hein bu dé mali la fi président bi dëkk mom lañu tuddé kuluba bu dé guiné la fi président bi dëkk ñu ko tuddé secrétariat bu dé liban la fi président bi dëkk ñu ko tuddé ba abda bu dé ci risi la président fi mu dëkk ci moscou ñu ko tuddé Kremlin bu dé Amérique la fi président bi dëkk mo lañu dé maison blanche dafa am ko fa doon liggéey mom ak Renard Regan xam ngeen ko moy ki bombardé won Libye bobu ma ngi fofu mom mo bombardé Tripoli bombardé Benghazi dafa am ko bokkon ci entourage am ni mu bañé l'islam kenn mun la wax ni mu bañé l'islam mom mu nona lek julit mu koy xol ba mu démé nak ba Renard Regan am ñaari mandat nguram daal di jeex mu ne moom li muy weddi est ce que du dellu ci lakk bi ko yàlla wàccee mu jàng ko mu dem jàng arab ba xam alquran dem jàng hébreu lakk bi israël di lakk ba mun a jàng seen bible ba te mooy talmud mu dem jàng lakk armen ci lañu bind évangile évangile ci armen lañ ko bindoon armen benn réew la mi ngi nekk ci wetu Azerbaïdjan ci ginnaaw Turc mu jàng téere yëpp mu dajala labbe yi seigneur yi cardinaux yi mu dajala kilifa yi labbe yëpp ñuy takk lu ñuul li seen digg ak ñuy takk lu xonq li ak ñuy aj bu jaune bi teewal leen ñoom ñëpp mu jël benn aaya
mom tubab bi de américain bi mu jël ben ay ci sourate ali imran moy ñaarelu sar bi gëna reuy mu la di ubi tere bi ne len inna allaha istafa adam wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran subhanallah deg nañ kaddu gi yalla de dembu mo tanon adam be duggul ci ben ñaawteef def ko moy nit mo gëna rafet mbolem jaay Allah may ko mbubu may ko tubey may ko mbaxana may ko dal may ko ay kër may ko gal may ko nang inna Allah istafa adam yalla mo yëkëti adam mu tim lepp luddul adam yëmu ci lolu wa nuhan mu tan yont yalla nuh mu gëna gudd fan ci yonenti ngir gëna séparé mbon ak mbax mu ñëkka doon lawbe yatt gal nit ki di teumbu ci kaw geej yamu ca wa ala ibrahim mu tan ñoon ibrahim ibrahim jur ismaeil jur ishaqa ishaqa jur yaqub yaqub jur yusuf jur yahuza ta yahuza moy mamu yahudi mu konne di jang li aya fanwe rek ñett la ci sourate ali imran muy jang be yegg ci isa yaawi isa mustanjalo te mom mo jur ku sel kokale kiko yar moy zakaria bayu yahya tud bayu maryam ñoo be ci isa inna masala isa indallahi ka masala adam khalaqo min turabin summa qala kun fayakun di jang labbe di joy xamaguñ ne li alquran la mom tuba bi de moy ki nekkone grona regan president amerique muy jang rek be ñew ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al mushrikin ibrahim du yahud nda yahud ci gannaam la feñ ibrahim du nasaran ngir nasaran ci gannaam la feñ ibrahim lan la won hanifan dafa mata fegg won lepp lu dul bi yalla daf ko bayoon musliman ku jebalon bosam bopam yalla la wa ma kana min al mushrikin ñom ñep ñu day teud ci suuf mu ne len li bantere la yahudi ne li de bible la bible anglais ñoko de bible ne ko li bible la mu ne yeen xamulen sen tere ñu ne ko li bible la wax yu selli ci yaay maryam wax yu selli ci isa ci zakaria ci yahya ci ibrahim ci nuh ci adam ci ala imran ne wax bi du waxu ben tere bu du suñu tere moy bible mu ne ko yeen nasrani catholique lan ngeen lo ñu ne li evangile la mu ne du evangile bu catholique du bible bu yahudi mu ne li moy alquran mu ubbi tere bi mu ne kon xam ngeen yeen da ngeen yes sen tere sa mokal len ko te tere bi xale yi gëna tuti tollu ci fukki at yeb mi ngi sen dënd téméré sar ak fukki sar ak ñenti lepp mi ngi ci dënd xale mu ne kon bu ngeen nangu ak bu ngeen nangul ëlëk diina gi moy ummat adina bi kon comprendre ngeen kaddu gi tekki ba légui mi ngi dund man bama koy gëj mi ngi dund ba légui mi ngi rona regan xam ngeen ko ba mu bombarder libi ci année 80 la bo man ma ngi fofu boba ibrahima fall bi nek ministre affaires étrangères ñone bu fo fekk ma fofu man mako gungé bëkk xadafi azizia be tanka mu fokkasalu ci ben doomu tubab man ma dindi doomu tubab ci kanam kon li yépp mu gëna leer mom ibrahima fall bu ko déggé at bi mu démé tripoli sété ke xadafi ki andon ak mom bam bëggona joggi doomu tubab bi koko dindi ci kanam man la won di ngat ka dafa bari mota boy wa diplomatie tuddu nit bokku ci wa ibrahima fall fu mu tollu ci atne bu deggel dina xamne man la won lolu xewon deg nañ ka dugi alquran bi ngeen yore du foye kay amna ben bour ci adina bi ñuko de napoleon bonaparte xam ngeen ko ha xale la yeen ñi mujj ci tere bu empereur la won france ha napoleon bonaparte empereur la won ci France ban at la judd mom mo ñëk andi machine bu yimol ay téré Égypte mo ñëk andi machine bu yimol ay téré Égypte kañ la judd ak kañ la dé aha am nañuy sëggal seen bop ni ci suuf ah bi mom pa bi daal na leen d'accord ngeen ah
mingi jëdd 1769 Malik nang ko vérifier 1769 mingi dé 1821 mom lutax ma tuddu ko mom dafa né ma ngi mebet yalonté sama fan lu mu gatt ma mëna dajalé borom xel yu rafet yi borom xam xam yu bax yi borom xol yu yaat yi ma dajal len jël kamil alquran tek sen kanam né nañu bayyi doctrine adina bi nañu bayyi constitution adina bi yépp nañu jël téré bi def ko suñu principe duñu téxé di mukk kon dégg nañ ko ki Napoléon Bonaparte mo té tubab la de français la mi ngi juddu 1769 2821 mune yelonté man bala may dé sama fan du mu gatt man Napoléon ma dajala borom xam xami borom xel yu rafet yi borom xar bax yi ma jël alcorane tek sen kanam né nañu bayyi constitution adina bi yépp bu la nexa nga soppi sa constitution réew ngir sa masla nafalu ñaar yoon nafalu nangami at naf ñu ne ñu bayyi lepp ñu jël alcorane tek suñu kanam ñun ñëm ñu dal ci adressé di ci atté mu ne kon texé mo doon suñu muccu te ki tubab la hein Laurent sera cherché votre hein à toi donné hein ça donne à moi télé légui 5h20 ngène may ma madame ba ay 5h30 ma gëna léral yenn yi dafa am luma déssé léral ngir yëngu bi xew ci réew mi ñu naan makka ajbit na mësa dana mësa toxu dédét da nga bëgg ngeen démé lu concret kenn du len jaaxal ba ngeen di totant di tontant ci radio ak télé lima bëgg moy kenn ku nekk bu joggé mu jogal ak dara lu concret ne goor gi mom moko wax té ban téré la wala ban analyse la dana ko jotal liñ ne ci alcorane yalla tuddul makkata ne bakkata la yalla tuddu té bakkata moy fi yahudi di joyé ci wétu Jérusalem waaw bo démé masjidul aqsa ci mir ba yonent yalla muhammad di yek ba muy julli ñaay rakka fi mu yewon al buraq fasam bob ñu tudde al buraq yahudi dañu dem fofu ne moy sen mir ba nga xamne ci la ñuy joy ngir yek ci yalla nit yag na yegg ci yalla fekk joyul mu ne bakata joy kon du makka bi bele la muhammad ñaata la 92 han muhammad ñaata la 92 ñaari mim la mim bu nek 40 40 fois 40 40 fois 2 80 ha bi 8 la 8 boko yoké ci 80 muy ñaata 88 dal bi 4 la 4 boko yoké ci 88 muy ñaata 92 kon muhammad 92 la d'accord ngeen fofu han bon yalla mi ngi wax bakata inna awwala baytin wudi lin nas lallazi bi bakata bakata boko wacce 27 la ba bi 2 la ka bi 20 la ta marbout bi 5 la 2 20 5 mu jox la 27 te ngeen 27 bakata 27 la makata mim ka tu makata ma bi 40 la ka bi 20 la 20 ak 40 muy ñaata 60 tu bi 5 la muy ñaata 65 65 bolé ko 27 mu jox la 92 di Muhammad Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon bakata moy makata samba moy bacc de wala waw yoro moy ngatam mbeen moy ayda daba moy ruqiyatu wala wa mbay moy abubakar kon bakata moy makata makata moy bakata bele 27 la bele 65 la bolen bolé mu jollo 92 moy muhammad sallallahu alaihi wasallam te yamul fofu de li don dom ci nit 92 la buñu bokké di sey gor andi awa 40 3 hein 46 gor andi 46 jigen andi 46
ñaari 46 moy ñaata 92 buñuy sey gor andi 46 jigen andi 46 gor daldi wañi wat joxe 23 jigen joxe 23 ñaari 23 moy 46 dom bitam am lola la te li moy 92 moy sayyidna muhammad kon muhammad moy khalifa makka kon liñu nane bakata moy jerusalem ne jerusalem mo yag makka yonte yalla ibrahima dafa nobon hajara be mu upp rek motam mu yobbu kaaba gi fa la dedet kaaba gi moy watini zaytun moy baytul maqdis tour sinin moy sinai bi shayba mo don wax karone dem na fa mom ak mam balla yalla yalla fay len wa hazal baladul amin moy medinatu munawwara tin moy garab gobu te moy geng famu ñeuk sax ci adina bi mom lañu dindi ñu tek fa kaaba gi boba makka tudugul makka way mi ngi tuddu makuraba ci lak gerek bu ñeuk makuraba moy ndombe bu reuy kemtan bu reuy lool lay tek makuraba be bo di me ci lak bambara lo deg ñu ne ba moy lu reuy ba ji ndox mu reuy wolo ba yaay gisoon Nelson Mandela nan lañ ko tuddé wax len ko madiba nit ku makki ba ci lakki moy lu reuy mota alquran tambalé ba sin mimara ba mota makka ci ciosan lakki jitu won bañuy bind mi ngi tuddu makura ba kon ku bëgg gannaawul makka na da nga jital benen dëkk ngir sa politique jamono bëgg israël dimbalal israël mën ta yéggal ko yalla yéggalul israël mën ta daanel ko yalla yéggal te israël wogu galas la jant bi koy seyel mi ngi ci yoon dëkk di joylo nit ñi di ray nit ñi mën ta wey guerre yi da fay jeex